2013 jox nañ ko 2513 milliards 2014 jox nañ ko 2732 milliards 2015 jox nañ ko 2869 milliards 2016 jox nañ ko 3022 milliards 2017 jox nañ ko 3360 milliards 2018 jox nañ ko 3709 milliards 2019 presque jox nañ ko 4000 milliards lépp boo ko boolee muy 24000 milliards 505 millions dégg nga moom bu baax 24000 milliards 505 millions jox nañ ko comme budget am na nag lu mu ñu defal arène de lutte bi mu ne woon def nañ ci 32 milliards président chinois bi ñëw na fii ni don la mu jël 30 milliards def ko ci réfection building administratif jël 30 milliards def ko ci construction centre Abdou Diouf budget présidence nekk ay 74 milliards tey jii 1200 milliards presque sur 35 kilomètres moom la ñu TER bi ñëw 416 milliards moom la ñu autoroute Ila Touba dikke benn kilomètre bi dikk ñu 3 milliards 714 millions presque 4 milliards budget assemblée nationale ay 14 milliards ngay dégg HCCT bi ay 16 milliards ngay dégg tey jii nga wëlbatiku tey jii li nga xamante ni moom mooy cité des ministres ba la nekk Diamniadio def na ci valeur 50 milliards 13 milliards moom la ñu indemnisé Adama Big Togo exonération Sénégal fi ne ëpp na 500 milliards de nos francs CFA moom moo indi décret présidentiel 30 mai 2014 697 ni bépp soxna ambassadeur di nga am salaire téeméeri junni 500 000 francs tey jii gré à gré yi weesu na 1650 milliards de nos francs CFA ci benn trimestre rek en 2016 tey jii wëlbatiku jël 57 milliards nga xam ne yaa ngi ko def ci lampe kii ni ko marché solaire Fandrox nga xam ne 50 lampadaires moom la ñu nikk kon tey jii def moom def na 52 milliards moom la ñuy def rek pour am carte d'identité biométrique yii jël nga presque tey jii plus de tey Sénégal ñu ngi ci plus de 6329 abris provisoires yow mbënd ba tey ñu ngi fi nga naan def nga ci plus de 70 milliards tey jii dette bor bi nga ameel privé yi rek mu ngi toll ci presque 16 milliards de nos francs CFA kooku de moom def na loolu moom kenn weranteetul def na kon boog def googu tey jii lan lañ ko mën a boolele ak li nga xamante ni tey jii moom moo nekk fii ci nga xamante ni moom mooy réew mi est-ce que sénégalais yi gis nañ seen bopp loolu moo jar a wax tey jii kenn weranteetul it ba tey digge na bor bu li mu diggee est-ce que def na ko lu defu ko ndax le 12 juin 2012 dig na waa Ndar 300 milliards le 15 juin 2012 dig na waa Kaolack 255 milliards le 27 juin 2012 dig na Ziguinchor 360 milliards le 25 juillet 2012 dig na waa Diourbel 209 milliards le 20 décembre 2012 dig na Louga 250 milliards le 21 mars 2013 dig na waa Matam 127 milliards le 18 avril 2013 dig na waa Kolda 200,5 milliards le 25 avril 2013 dig na waa Tamba 201 milliards le 17 mai 2013 dig na waa Kédougou 109 milliards le 5 juin 2014 dig na waa Thiès 448 milliards le 24 février 2015 dig na waa Sédhiou 200 milliards le 15 avril 2015 dig na waa Kaffrine 206,79 milliards et le 20 juillet 2016 mu dig waa Dakar 1800 milliards teewul loolu yépp ma wax ko ñu ngi ko nekk tey parmi les 25 pays les plus pauvres du monde parmi les plus endettés suñu indice de développement humain gis nañu nu mu demee nous sommes parmi les pays les plus corrompus 18e pays africain et 66e pays mondial sur 180 suñu indice de perception de la corruption toll ci 118 milliards lii de régime Macky Sall la wax ma leneen